te ngeen xam ne Baye Fall lu sant la lu sell la ndax ci xel mu sell rek maa ngi jégalu du ma tudd benn am na suñ mbokk yoo xam dañ leen di wooye nangam nangam li ñuy jëfandikoo nit ñi doomu aadama mooy xel parce que fi ñu koy jëfandikoo oto bi yàlla la nga gis oto bi ñu def ci DL 33 33 waaw yàlla la mais ci beneen version ndax ñaari 33 66 la mooy alif laam laam al saqe Baye Fall léppam dafa sell ndax baatu Cheikh Ibrahima Fall boo ko bindee adat ko 1980 la lay jox nga divisé ko 30 muy 66 kum neex ak kum naqari bu la neexee nga adat ko kon loolu koo xam ne koo tudd yàlla suñ borom da ngaa war a tey ci mbiram baatu baay baala alifia 13 la mooy alif xaalonku deel muy axat xul wallaahu ahad bu doon suñu borom day présenté wu comme doomu aadama carte d'identité mooy xul wallaahu ahad képp koo xam ne Baye Fall nga nag ca nekkoo li sëriñ bi digale jàppal na yaa ngi ci beneen sëriñ Touba li ko taxoon dem ci géej gi ñetti mbir la benn bi mooy doon yonente bi xawlan wa fexlan bi ci des mooy bokk ci rang ahlu waa badar beneen bi mu ne suñ borom képp ku aajowoo jébbalu ci man xam naa kay njëkk ba kay mujj kenn du ci dem sawara mu ne ko loolu lu ñuy xam ngeen la ca nekk lu ñuy jaay la te Touba yëral fawzeyni xarasaxalla protection inviolable la aar nañ ko ba noppi kon kenn du ko tege natt xam ngeen la ca nekk mu natt ko ba pare doo ko ne xuloobu jumlati lasina aflaha li yatawajjahat wa rabbil muslim loolu la mais sëñ bi xëyit yor xalimaam rek di bind ab Baye Fall daa war a xam mooy kan sàngara bokk ci mooy yàlla bokk ci buñ ne mooy rek dañuy defe na sàngara wala jaxasoog la ca des dañ koy moderniser ndax mu rafet waaye jëw ba mooy yàlla la baatu wax lu du dëgg du ma ko tudd mooy yàlla la benn baat maanaam bakkaaru njaaloo benn fen day wecc juróom-ñaar fukki bakkaaru njaaloo kon Baye Fall yooyu yëpp war du sàcc du mooy yàlla du wax lu du dëgg te doomu aadama bi bala ngaa jariñu de parce que bàmmeel benn ba rek lay wax ak nit de yow ma isin la ansaaba suñ borom it ay mbiram dafa mat a teey digal na la lii boo defee lii ma yóbbu la àjjana boo defee lii ma lakk la ba ci yàgg mu ne baala li ma yuri lu ko soob def da nga koo xam ku ne alif lam mim allah ahlam kon ko xamoo lu ci yàlla nam da ngay maandu jullit boo gis yaakaar na ne kii aji texe la waaye bu ko yaakaar ne jullit dëgg nag mooy li yonent bi waxoon mucc nañ ci saw làmmiñ mucc ñu ci lépp looy lore jóge ci yow kooku mooy jullit mën ngaa durus naa nga mi xasida war nga yor alxuraan bu la wóoree ne mënoo noppi ci deru jàmbur wala nga wëddi mooy yàlla doo dara sëriñ bi nag xasida yi lim di defoon taxutoon fii dara àdduna ñëru ko defa nga ne li ñuy jàng buñ ñu ko fayoon luñ koy doyee dañuy faatu bokk fi ëllëg la mbirum ëllëg la boo xoolee sindi sax la ca nekk te nga xool maxnaa yi nga xam ne mbirum ëllëg la kon nag bonus moo mënut a ñàkk oto yiñ ci am ak adduna biñ ci am loolu mooy bonus bi ci kii mais nag lu ñuy dencal la fay ñu ko fii Baye Fall day xam boppam Baye Fall bu nekkee fenn dafa représenté téeméeri Baye Fall benn Baye Fall bu dëggu nag laa wax ñun nag yaakaaruñ ku di sëriñ Basiirou Fall alxuraan te li mu waxoon man Basiirou ku ma topp te waroo ma wax lu leer la wax de dinaa la yóbban sëñ Touba ngi wala yàlla te waroo ma nag na nga xool ba xam sëñ Muntaxa wax barki démb ci héliport bi benn Baye Fall bu dëgg moo ma gënal sama jëm waaye bu dëggu laa wax kon nag Baye Fall na xam mooy lan buñ la yebee ci yow la tubaab li muy wax l'apparence est toujours trompeuse lu wér la nit ki mën na sol jiin fekk li ne ci xol bi bokkut ak li mu sol kon loolu sol dong la li ngay doon nag moom da nga koy gëm ndog yi li Cheikh Ibra waxoon rek togg ndogu joxe sakku dërëm ba mu lew boo gisee sa mbokkum taalibe mu wóor na ni yéen a ngi dem ñun fii lañ jógee Touba lañ jëm nga yor juróom fukki dërëm mu gën la ko yittewoo jox ko nga jaar ci dëkk bi dox dem loolu mooy yëfi Baye Fall te li ngay wax muy dëgg balu teng si la rek ñaanum ne wari bii ñuy wax ak yi yëpp zahir la way baatin la ndax da ngay dem buñ la boo ko envoyé ki bu ko retiré day ñëwaat ci yow néew boo ñaanal day dellu si ci yow kon lu nay zahir wane na lu nay baatin ñu moytu njistal ndax yonent dafa ne njistal de mi ngi mel ne lëndëm mu taalu lëndëm doju dënn wu ñuul xorondo wu ñuul kukk taxaw ci ni mu jafee xam ñu ne njistal jafee xam ci nit mën naa takku der liggéey ba xorom te day njistal kon nañ ko moytu te nit ki dina doon jullit ba ay seconde des ci timis mu doonu yéefar kon jarul fëgg dënn ku doonu murid dañ laa tagg nañ góorgóorlu bu baax a baax xam ne tànnee ci sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall ab Baye Fall daa war a xam li mu doon bu ko xamee de mooy lépp su ko xamul nag moom xamul boppam waaye mooy lépp am na loo xam ne nag neexut a wax waaye boo dëggalee barke Cheikh Bassirou Fall alxuraan tiitoo fii ak fañ jëm sëriñ bi rek lañ yaakaar na sëriñ Bassirou alxuraan la ñuy ñaanal mu yàgg fi doon dëgg-dëggi taalibe te ñaan ci sëñ Touba ndax dafa ne ëllëg bu ñuy woote am na sama ñoñ ñoo xam dañuy natt seen i àndaar ñu fe ba am ñu ne waa kii moom mooy kan bañ ko tuddee ba tey am na mur yoon sàkkuñu àjjana moom loolu la ñuy sàkk bokk ci rang boobu loolu nag li la koy may mooy nga góorgóor lu rafet njort te bàyyi xel li mu waxoon ne sama xasida yi jamono ngi ñëw am na ñooñ day mel ne ñoom soley tubaab bi moo ko ëpp ci ñoom barke yor jukki xasida durus ko ba pare fa nga toog fa ngay jëwee moo ko na lay def bàyyi jàng xasida murid bi fekk di seewu sëñ Tuubaa Cheikh Ibra sa buntu kër ku la romb ne këru murid la des nga fekk durusoo xasida dox nit xam ne yow axlu xasida bu sell mooy yàlla xam ne yow mi da ngay durus mbir mi day feeñ du jukki bu rëy du maxtu mu rëy du der gu rëy ca biir la du xeeñoo sikki du sol yére yu weex yooyu ay njistal rek la da ngay jëf mu génn ca bit
daa am doo gën góor gu jàngal doom yi xam-xam bañ man li ñu war a man mu ne dem leen jàngi àdduna jox ko bi ak bi kaye na ko demal jàngi àdduna bi mu génnee ab dërëm la fakkastaloo dërëm bi sulee ko mu suul ko ba muy ñetti yoon mu ne lii de du dërëm daal di jël bind dox tuuti gis maa ngi jégalu ci kàddu koo xam ne ñaari waajuram a ko ti jigéen geeg góor ku nekk di dagg ci yaram wi di jëfandikoo mu bind dox gis ñetti teen ñaar ñu ko wër dañoo gudd bi ci gig bi daa gàtt mais amul ndox ñaaree ñi ngi joxante ndox mu bind dox gis benn garçon boo xam ne naan na noonu maanaam bu ma wax àll boo xam ne naan na mais nag wi fi ne dafa yooy ba faari mën nga ko compter adduna lay jàng mu bind deseer xam ngeen ne moom suufus kese la mu gis nag wa ca nekk macha allah dafa suur mu ne fii laa yem bi mu ñëwee jox ko baay bi dana ko lii nga suul mu sulliku mooy jëf bu baax beeg bu bon bi loo ci suul ci kaw lay féete muy dërëm bi ñaar ñi nga gis ñu tiim seen i doom di dagg actualité la mooy jigéen gi dem di jaay boppam di dund ay parents actualité la ñu ngi koy dund teen boobu mooy borom alal yi ñooy joxante gis nga ni ñu ko sute ñooy dollante mais ki ñàkk moom du am dara mooy teen bi ci di nag wi ne ci ñax mi te suur daa borom alal ju yori milliard te doylu ki nekk ci désert bi te suur daa doylu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh jërëjëf sama jëri mu mel ni kàddu yi am na solo doon na léppi njëriñ waaye ba léegi rek dañuy continuer rek mu mel ni comme que kilifa moo leen fi yebal muy mel ni Serigne Bassirou Fall alxuraan képp koo xam ne wax nga yoonu murid sax laay wax xam nga Serigne Bassirou Fall alxuraan bu baax a baax ci njàmbaar ga ak pësiyaf ba ak pastos mu mel ni ginnaaw bu ngeen ñëwee teewal fii Serigne bi kon yéen lan ngeen farewoo fii ci kër Serigne bi ci wàllum dog yi nga xam ne yéen foofu ngeen farewoo yéen waa kër Serigne Bassirou Fall alxuraan ci wàllum dog yi moo xam ci xolim soble ngeen nekk moo xam ci raxasum ganaar ngeen nekk moo xam ci da ngeen a farewoo ay mbana yoo xam ne yéen a ko war a togg ba mu mat moo xam ci fan ngeen féete ci gan fanam daal foofu ngeen féetalee Serigne Bassirou Fall alxuraan fii ci kër Serigne bi waaw loolu de maanaam li tubaab di wax étape loo gis dafa am étape xolim soble boobu ngay wax moo jiitu ndax bu ñu xëyee soxna yi muy suñu yaay dinañ fi jiitu ak góor yàlla yi ànd ak ñoom xolli pomme de terre bi defar ko nañ ko war a defaree xolli soble bi defar ko ak ginaar yi bu ñëwee ñu suqi ko tay ko sëñ Bassirou Fall alxuraan am na fi ñaari cin naka waa kër Cheikh Ibrahima ku ci nekk cin lañ la jox ñun ñaari cin yooyu moom lañ garde ñeneen garde yeneen tin lépp nag njaboot Cheikh Ibrahima Fall la kër gee ñuy dalloo buñ fa jógee ñu ngi fay dem buñ demee wàcce ay kaamil def ko addee sëriñ bi jàng alxuraan xasida salaatu ala nabi lii daal lañ fi nekkale sëriñ bi duñu def naka sudul noonu wala ñu koy wax maanaam foo ñu gis rek ñu ngi ci ndigalu sëriñ bi bëgguñu daal ku ñu fi fekk di tudd sëñ Bassirou Fall alxuraan du ñu xeeb loolu daal ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax lii daal mooy liñ fi nekkee su ndog yi pare tur yàlla nag foo ñu fekk moom lañ yëkkati ndax kat boo am na ñooy waxal boo ne Seydina Mohamed laa ilaha illallah moo ko mag turam yi moo ko mag waaw ci xam-xam nga koy teg ndax bintu àjjana moo jiitu Seydina Mohamed te laa ilaha illallah Muhammad rasulullah lañ ci bind kon turee ko mag laa ilaha illallah boo ko xamee suñu sëriñ de dafa mas a wax ne benn laa ilaha illallah kenn du ko wax di lakk mais nag boo dëggalee kon ki ci sax lu mu doon sëñ Touba maanaam yaa ngi koy jiñ yàlla te abdullahi wa xadimu rasul la wax mais nag mbir la moo xam ne kenn xamu ko waaye bul weddi waxam jee di wax naan yàlla la sañ ngaa dund sa biir xol intérieurement waaye moom xanaa ñàkkaale wut ful la di xool Cheikh Ibrahima Fall julliwut wóorul mu koy jox xaalis te mu xam li charia di wax mu koy def ci jumaam ji képp kuy dee nga Cheikh Ibrahima sëñ Touba nga di nga ndax moo ko bàyyi ci lu mu ne bu ñuy att ñoom ñaar la ñuy boole at dégg nga kon boo xamee da ngay xam ne Mbakke Bousso Ibrahima Fall ku leen mën a boole da ngay maandu